yow mii di seetaan vidéo bi te abonné go ñu ngi lay ñaan nga abonné bul fàttee bés cloche de notification bi mooy tax bépp vidéo bu ñu mën a dugal YouTube envoyé la ko ci sa téléphone. Cheikh Ibrahim Niass ñu gën koo xam ci Baye Niass mu ngi feeñ jamono ci atum 1900 ca Taïba Niassène doomi Abdoulaye Niass ma nelaw 1922 ak soxna Maam Assou Diankha ma nelaw 1937 bi mu amee 18 ans la commencé bind ay livre mu ngi jànge alxuraan ca Taïba Kossy ak Kaolack ba mokkal ginnaaw ba mu teg ci njàngum xam-xam. Baye Niass nekkoon ku ragal yàlla te mun ko jaamu atum 1937 la njëkk a xaji Màkka def na ay voyage ngir yaatal l'islam dëkk yooyu ñu mën ci lim Ghana, Niger, Togo, Libéria, Sierra Leone, Tchad, Cameroun, Gambie ak Mauritanie ak région du Sine Saloum ak États-Unis ak Asie ak pays golfe yëpp. ci atum 1962 la nekkoon vice-président du congrès mondial islamique muy premier noir africain bu njëkk jiite ci mosquée Al Azhar waaye samedi 26 juillet 1975 à l'âge de 75 ans la fi bàyyi ko ginnaaw feebar bu ko tëraloon ca Londres capitale bu Angleterre ñu jébbal ko boromam ca Medina Baye ca Kaolack. Cheikh al Islam Maam Baye Niass yàlla nañu ko yàlla fayal te taas ñu ci barkeem amin. La ilaha illallah. La ilaha illallah.